أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñoo ngi doon jàng at-tahaara tahaaratul xadas jàng nañu ko te mooy bu fekkee ne sobe dalaa taq nga dindi ko moo xam si jëmm ji la taq wala si malaan mi la taq wala si barab bu ñu war a jullee la taq ñu dal di ko dañal loolu mooy tahaaratul xadas. faslun li aji fasala si wax la faraidul wudu'i faratay njàpp moom la lay jàngal. farata nag moom lu yitteel la jaamu guñ ne la lii mooy farataam loolu bu amul loolu du wér. ana lan mooy loolu si njàpp nag moom la lay leeralal mu ne faslun lii aji fasala si wax la faraidul wudu'i faratay njàpp yi sabaatun juróom-ñaar la. faratay njàpp juróom-ñaar la. bis njëkk aniyatu mooy yéene mooy da ngay jublu ne da ngay jàpp da ngay jublu da ngay jaamu sa borom wala da ngay jublu ne da ngay sàkkoo daf loo xamante ni njàpp mooy tax mu dagal la lu mel ni laal kaamilu alquran wala lu ko nit. wa xaslu wajhi ak raxas xarxaram moom it bokk na ci faratay njàpp raxas xarxaramam. wa xaslu yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba si ñaari concam ak raxas sa ñaari loxo ba ñu yëgg sa ñaari conc moom it bokk na ci faratay njàpp. wa mashu raxsi ak masa bopp. wa xaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal kaabayni ba si ñaari doojooram. masa bopp dem bi dee moom farata la mooy jël sa ñaari loxo teg ko sa bopp bi yóbbu ko ba si gannaaw loolu farata la. raxas sa ñaari tànk ba mu yëg say doojoor loolu tamit farata la. wa dalku ak ragg wal fawru ak méngale ba tey tamit booy jàpp nga jël ndox mi di sotti jël beneen loxo bi di ragg loolu de farata la. waaye nag comme ni ñeneen ñi def jël ndox mi rek tooyal noonu rek bàyyi loolu moom du ragg te kon boo ko defee sa njàpp lu du wér. waaye il faut que rek day am ndox waaye tamit am loxo buy ragg nga xam ne ndox mi day daw waaye tamit loxo bi di ànd ragg loolu farata la. ba tey tamit booy jàpp méngale gi ngay méngale njàpp li farata la maanaam boo commencé balaa ngay dagg njàpp li daal njàpp li yegg waaye daal kenn du commencé njàpp di ko dagg di naan ataaya wala di wuyu téléphone pere continuer waat kon boobaa da ngay bàyyi farata te boobaa njàpp li du baax kon fawru bi farata la. kon juróom-ñaari farata yi moo ngi noonu moom nag mëntu ñàkk njàpp lu mu amul rek njàpp loolu du mën a julli mooy da ngay yéene ak raxas sa xarxaram raxas sa ñaari loxo ba sa ñaari conc ak masa sa bopp ak raxas sa ñaari tànk ba sa ñaari doojoor ak dalku ak tamit méngale mooy faw loolu mooy farata yi. sunna nag moom bu ñu ko waxee moom bu ñëwee njàpp li day gën a mat bu ñëwul nag kon de du yàq njàpp li du tee nag buñ si jàppoo boo nemmeekoo ne sunna nga bàyyi woon ñu ne la defaraat ko ngir jaamu gi di ñëw loolu dina si yegg. léegi lan mooy sunna si njàpp nag moom la lay jàngal mu ne ba sunnanuhu sunnaay njàpp ghaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuwayni ba si ñaari takku njaro. raxas gi ñuy raxas sa ñaari loxo yi booy commencé njàpp li raxas googu sunna la moo tax mu ne inda shuru'i foo soobu ga mooy booy commencé njàpp rek. wal madmadatu ak galaxandiku moom it si sunna yi la bokk. wal istinshaqu ak soroxandiku moom it si sunna yi la bokk. wal istinshaaru ak fiiru moom it si sunna yi la bokk. soroxandiku mooy dugal gi ngay dugal ndox mi si sa bakkan génne bi ngay génne waat tamit moom it sunna la. wara du mashi raxsi ak delloo masa bopp. masa bi nee naa la dem bi mooy farata waaye boo koy delloo si waat nee na loolu moom sunna la. wa madul udunayni ak masa ñaari nopp masa bi muy masa sa ñaari nopp loolu si sunnaay njàpp la bokk. wa tajdiidul maa'i ak beesal ndox lahuma ñeel ñaari nopp yi. boo masaay sa bopp ba pare bu la neexoon rek nga jël sa loxo bi dal di koro say nopp waaye defaat si sa loxo yi ndox mu tooy defaat googu nga koy defaat loolu sunna la. wa tartiibu ak taftale baynal faraa'id diggante farata yi maanaam boo commencé njëkk a raxas xarxaram teg si loxo teg si masa boobu ba yegg si tànk tartiib boobu nee na loolu sunna la. kon boo fekkoon ne tartiib amul tamit kon jàppale du yàqu waaye lii sunna mooy nga tartiib mooy nga toflante raxasi comme ni nga ko xamee ba mu yegg. léegi nag farata mën naa am ñi fàtte ko
loolu lay jàngale mu ne waman nasiya ku fàtte na mu fardan farata min a'daa'ihi si cëri njàppam fa in tadakkarahu bu ko fàttaliko bil qurbi si lu jege faalahu na ko def wama ak lépp loo xam ne baadahu nekk na si gannaaw farata ba bu fekkee ne da nga doon jàpp nga dem ba si yàgg rek nga commencé raxas say loxo ba say tànk nga seetlu ne sa xar-xaram bi de raxasa goo ko waaye njàpp li yëggagut kon da ngay dëppaat nga daal di raxas xar-xaram loxo si topp nga raxasaat loxo ba njàpp li yegg fi mu tolloon wa in toola bu yàggee faalahu na raxas farata boobu waxdahu moom dong bu fekkee nag njàpp nga ba génn fi nga doon jàppee ba commencé dem sa xel daj na farata bii de raxasoo ko woon da ngay delluwaat nga dal di raxas farata ba moom dong ngay raxas bu ko defee jàpp lu wér nga dem julli wa aada mu baamu maa li nga xam ne solla julli woon na ko qablahu njëkk muy raxas farata boobu bu ko defee lépp loo xam ne julli woon nga ko si njàpp lu matul li da nga koy baamuwaat ndax ba ngay julli boobu njàpp li matut te njàpp lu matut mënta julli kon day baax nga xam farata yi bu baax wa in taraka bu bàyyee sunnatan sunna faalaha na def sunna boobu wala yu'iidu bu mu baamu as-salaatu julli bu fekkee nag galaxandiku la bàyyi woon wala soroxandiku wala fiiru kenn si sunna yi la bàyyi woon kon de na dem defar sunna boobu waaye nag li mu julli woon kooku moom duñ ko wax na ko da nga koy defaraat ndax sunna bi manqué lut njàpp li manqué gu tax njàpp li ñàkk mën a julli moo tax wa in taraka bu bàyyee sunnatan sunna faalaha na def sunna boobu waaye wala yu'iidu bu mu baamu as-salaata julli wa man nasiya ko fàtte na lumaatan dëneer mooy ab digg bu tooyut gasalaha naka raxas waxdaha moom dong bi niyatin ànd ak yéene matali njàppali waaw bu fekkee ne da ngaa julli ba pare nga gis na sa tànk bi am na fu tooyut wala sa loxo bi am na fu tooyut wala fenn si cëri njàpp yi am na fu tooyut da ngay dem nga raxas digg boobu waaye nag da ngay yéene matali njàppali wa in salla bu julli woon qabla dalika njëkk loolu aada na baam bu fekkee ne julli woon avant loolu kon day baamuwaat julli gi da koy julliwaat wa man tadakkara ko fàttaliku na mu almadmadata galaxndiku wal istinshaqa ak soroxndiku baada an shara'a gannaaw bu mu sóobo fil wajhi si raxas xarxaramam fala yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm si madati ba wala galaxndiku ko xataa yutima ba mu matale wudu'ahu njàppam yow daal da nga raxas say loxo rek commencé sëlmu sa xel daj na galaxndikoo go soroxndikoo go boobaa da ngay wéyale njàppali ndax diina kat lim xam mooy taqdimul aham fal aham mooy da ngay jiital li gën a yitteel teg si li gën a yitteel comme que farata moom moo gën a yitteel sunna da ngay raxas sa xarxarab raxas say loxo ba njàppali yegg nga door a ñëw galaxndiku door a soroxndiku teewul njàppali dina wér fa man tadakkara ko fàttandiku na mu almadmadata galaxndiku wala istinshaqa ak soroxndiku baada an shara'a gannaaw bu mu sóobo fil wajhi si raxas xarxaramam fala yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm si ñoom ñaar hatta yutimma ba mu matale wudu'ahu njàppam waxal na la faratay njàpp waxal la sunna yi am na loo xamante ni bu dikkee si njàpp li day gën a rafet te loolu moo gënal borom sharia bi loolu nag moom la ñuy wax fadail moom la lay jàngal wa fadailuhu ngëneeli njàpp at tasmiyatu mooy wax bismillah ngëneelu jàpp de mooy booy jàpp nga wax bismillah wa siwaaku ak soccu moo xam bant ngay soccoo wala da ngay soccoo say baaraam waaye bëgg nañu daal kuy jàpp mu soccu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu fekkoon ne bañ maa diisal sama xeet bi konoon ma digal leen saa bu ñuy jàpp ñu dal di soccu kon de boo mënee soccu bant baax na boo mënee soccoo bant tamit nga fexe ba jël sa baaraam dal di ko soccoo wa zaidu ak aji dolli alal xaslati si raxas al ula bu njëkk fil wajhi si xarxaram wal yadayni ak ñaari loxo booy raxas sa xarxaram bi benn bi mooy farata boo raxasee benn bi bu benn bi matee farata bi man na waaye athani athalis ñoom ñaar ñëpp dañu naan ay fadila leen ay ngëneel leen mooy raxas ñaareel ak bu ñetteel bi moo tax wa zaidu ak aji dolli alal xaslati si raxas al ula bu njëkk fil wajhi si xarxaram wal yadayni ak ñaari loxo wal bidayatu ak tàmbale bi muqaddimi rasi si njëxal boppam ba tey tamit bokk na si ngëneeli njàpp mooy booy masaa sa bopp nga commencé si fu karaw baaxoo sax mu dem ba si mujj bi loolu mooy farata bi maanaam farata bi mooy nga dalee ko si farata maanaam masaa bi farata la waaye dalee ko fii nag ngëneel la boo ko masaawee woon neneen nu mooy noonu ba bopp bi daj kon tamit du tee njàppale dina wér waaye li gën daal mooy nga dalee si fu karaw baaxoo sax dal di masaa mu jëm si gannaaw moo tax mu ne wal batu ak tàmbale bi muqaddimi rasi si njël boppam wa tartibu sunna ni ak toftale sunna yi
ba tey tamit toftale bi ngay toftale sunna yi moom it ngëneel la njëkkee galaxandiku teg si soroxandiku waaye tamit boo soroxandikoon galaxandiku du tee dina wér waaye lii gën daal mooy nga def ko comme noonu rek ñi ko jàngalee ak nu ñu ko miine wa xillatul maay ak néewal ndox alal udwi si kaw cër yi ba tey tamit bëgg nañu kuy jàpp bu mu nekk di yàq ndox mi lu baree bari ndax loolu kat du sunna du ngëneel tamit li gën mooy nga néewal ndox mi waaye nag ndox mi nii lay toll wala nii loolu duñu la ko wax parce que nit ñi bokkuñu yem te nekk ak li la doy rek lu yem loolu loo xamante ni du ànd ak yàq loolu mooy ngëneel fa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra si càmmoñ bépp loo xamante ni am na ñaar am na ndeyjoor ak càmmoñ jiital ndeyjoor bi teg si càmmoñ loolu moo gën way jib dana mu war taxaliilu asaabi rijlayni xaliil ay baaraami tànkam ba tey tamit booy raxas sa tànk dañuy bëgg nga xaliil sa baaraami tànk xaliil gi nag si suuf lay amee moom ngay xaliil ba mu daj si suuf gi way jib dana mu war taxaliilu lixya xaliil karawi sikkiñ alxafifa yada way woyof fil wudu si njàpp dunal kashifa wala si aji tal ba tey tamit bokk na sunna yi booy raxas sa xar-xaram nga xaliil sa karawi sikkiñ diggam karawi sikkiñ yu woyof la der bi moo ngi feeñ nga xaliil ko ba der bi tooy bu nekkee yu bari la nag da ngay raxas xar-xaram bi ba mu daj rek nga dal di jàpp sikkiñ bi dal di ko masaawale mu dal di wàcc way ñib dana mu war nag taxliiluha xaliilam fil xusli si sangu walaw kaana donte nekk nag kasifatan di aji tal bu nekkee nag kii sangu la moom daa war si moom moo xaliil karawi sikkiñ yi donte ne sikkiñ yu tal la tamit da ko war a xaliil ba der bi tooy ndax sangukat balaa mi mat yaram bi yëpp day laal ndox moo tax man way jib dana mu war mooy xaliil karawi sikkiñ taxliiluha xaliilam fil xusli si sangu walaw kaana donte nekk nag kasifatan di aji tal mbokk yi ñoo ngi sàkku si yéen ngeen di partager vidéo bi ndax loolu dina yokk liggéey bi tiyaab lool wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin